jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. mooy ñu àndandoo nekk benn loolu kilifa yaa ngi koy wax guddi ak bëccëg ku toogit mbokku taalibe yi di ko wax guddi ak bëccëg mais lu tax ba léegi des na nanu waxante dëgg bu nu nax suñu bopp na mu war a demewu ko te nag lu ko fi jar amu fi lu ko fi jar amu fi nag waaw ndax yàlla pare na démb waaw ci turandoo kii laa dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ni ba ma xamee ni yàlla li mu bind ci sama jë doomu aadama mënu ci dara la mu bind ci jëwu keneen mënuma ci dara keneen mënu ci dara ci laa noppaliku waaw loolu soo ko defee rek noppaliku waaw waaye coow lu bari léeg waaw dama ni nit ñi nañu dem jaamu ji yàlla dem liggéeyi waaw. aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm mbokk yi tey benn vidéo lañ leen indil vidéo bi ki ciy wax mooy kenn ci sëriñu tiijaan yi xawma turam waaye xam naa du ñàkk boo leen ko déggee di ngeen xam turam ndax ñii moom seeni tur moom vraiment yitteelu ma moom boo ko xoolee mi ngi toog ci fan yi passé nii seen ziar bi nga xamante moom la ñuy wax ziar général nga xamante ni dañ cee woot seen taalibe yi waaye waxuñu ci lenn lu dul nan dañuy jéem a jubóole ñoom ci seen biir Moustapha Sy ak keneen kii di kooku naka la tuddati sax xawma turam waaye doomu Junior la mooy waa ji nga xamante ni mooy kii ñi fi vaaroon rek mi ngoog mbokk yi boo dégloo waxtaan wi da ngay rus sax wallahi nazim da ngay rus waaye nag bu dee ne ki nga xamante ne xam na leen lii du ko bett dama xam ne naka ngay woowee nit ñi ci turu diine ngeen nekk foofu noonu di def ay règlement de compte comme niñ ko baaxoo ñoom di ko defee rek ci seen gàmmu yi nga xamante ni dañuy woo nit ñi ne leen guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu woote waaye duñ fa waxal dara ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ fay nekk ku nekk di gaaruwaale sa morom ku nekk di yekk lu nekk sa morom kii di tam sa morom dëmm am na fi kii di wax sa morom moo ko liggéey diw ba mu dee yooyu yëpp am na fi léegi ñii ngeen topp leen ndax ñii mat nañu référence ñoo xamante ni ñoo bokk benn geño ñoom nit ñi war a roy ci ñoom ndax ñoom ñoo jiite nit ñi war a roy ci ñoom ñu toog fii nii jotaay bu ñu am balaa moo jeex ay xuloo lañ koy jeexalee wala di waxante sa morom lu ñaaw lañ koy jeexalee dara diine du ci am déglu leen waxtaan wi ni mu guddee lépp doo ci dégg yàlla nee na yonent bi nee na doo ci dégg ñu digal dara taalibe yi ne leen nii la ñuy jàppoo nii la ñuy jullee nii la ñuy wooree wala nii la ñuy defee benn jaamu yàlla doo ko ci dégg ñoom daal ku ci jël parole ak la ngay wax te la ngay wax yëpp mbir yu ñàkk fayda lay doon gis ngeen keneen ki nga xamante ne moom lañ fi vaaroon li mu fi nekk di wax ay président de la république ñëw na fi indi na fi lii def na fi lii ak yu demee noonu loolu donc du ñu wax nit ñi dara léeg-léeg sax ñuy def ay semblant mooy lan jékki-jékki rek naan xëyu ndaw ñi
wala nangam te fekk ne yow ñoom ñoo gàllankoor Sénégal bokk nañ ci ñi gàllankoor Sénégal ndax ñoom ak état yi ñu fiy faral di toog ñoom ñooy xëccoo xaalisu réew mi kon boog ñoom ñooy lekk xaalisu réew mi ci seen xew-xew yu ñàkk fayda yii nii mooy ay ziar général ay gàmmook ay màggal ak yu demee noonu mi ngoo ko yàlla nañu yàlla musal ci réer bu fekkee ne ñi ngeen yaakaar texe àdduna ak alaaxira perte ngeen ndax ñii nekkuñu royukaay nekkuñu ay royukaay boo leen xoolee doo gis benn sifaatu diine ci ñoom benn melokaanu diine ci ñoom lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale sànni nañ ko teg ko fële nekk ci seen bànneexi bakkan xaalis dong moom moo leen yitteel moo tax seen cérémonie yii nii xaalis dong pour collecter xaalis dong moom moo ko tax a jóg yàlla ñu yàlla musal ci réer fa satazkuruna ma aqulu lakum waaw donte la xam nañ ni sax jaamu yàlla taxul kenn dugg aljana waaw du toog rek jaaxaat di ko wax mu mel ni outils yi ñu ko mën a defee ak taxawaay yi mais mag ñi jàngal nañ ñu ko ba noppi waaw kon suñu bëggee toog bëgg a topp benke ñenke àdduna yi ba fàtte li nu mag ñi jàngal mais perte nañu fii perte nañu fële te sànq Serigne Sidi Ahmed junj na ko ci wàllu tarixa bi ma ni koo xam ni tey la mu la fàggul ëllëg suñ ci dee joxe garaat ña ca gën a tuuti garaat li ma leen di wax déglu leen ko bu baax de ña ca gën a tuuti garaat suñ leen doon wut luñ koy nattale ci àdduna mooy garaatu président de la république tarixa cheikh laa wax kon loolu ngeen xam ni du caaxaan waa naka ngay bokki ci lu tollu noonu lu rëyee noonu ba noppi sàggane sa bopp ba ku la gis xeeb la man loolu na ma kilifa yi baal ndax ñoom mënuñu ko wax ak njaboot gi mais man daf may choqué waaw parce que dama ni Maodo li mu jàngale def ko ci njabootam li mu bind ci ay téere taalif ko loo soxla ci wàllu xam-xam Maodo bind na téere boo ci mën a jëriñoo waaw loo soxla ci wàllu xam-xam Maodo bind na téere boo ci mën a jëriñoo waaw nga am sa kilifa nag muy naaw ni malaayika yow ngay raam ni mbët yaa ko def kilifa waaye moom nanguwul te loolu nag njaboot gu nekk war nga ko mën a moytu waaw ñu seetaat taxawaay yi seetaat sunu comportement ci biir xadara bi waaw da gis nga kër Seydi Hadji Malick ne nit ñi bàyyi xel dara damay wax toujours ni kër Maodo Gambi lem la waaw Gambi lem nag mën nanoo ëppante waaye caf ko benn rek la boo ci ubbi lem lay saf waaw bu mag baag bu tuuti bee ci yam nag waaw kon lu fi jar coow leeg xëccoo bi lu nit ñiy xëccoo lu nit ñiy coow ñun benn défi rek lañu am mooy àndandoo booloo nekk benn ngir li Seydil Hadji Malick liggéey njabootam yu tedd yi jàngal ñu ko mais loolu ñu mën ko dunde ba ku nu gis suñ la waxul ni njabootu Seydil Hadji Malick la sax nga ni ñii njabootu Maodo la waaw mais nag ñi ngi topp àdduna bi coow li bëri ku nekk di bàkku ku nekk di wax te amul njëriñ ndax su dee cëru yàlla la mais su fekkente ni cër bi yàlla def na ko ci yow jaratul coow su ko deful ci yow te nga bëgg ko demal ñafe ko nga am ko su ko defee ci keneen yi te nga xam ni ci keneen la ko def mais nga yéene ko ko jàmm ni ñooy waaye su dul man du keneen mais kooku kenn mënu ko dégg waaw loolu kenn mënu ko dégg ba tax na daal loolu appel la bu nuy lancé njaboot gi
pour ñu delloo si suñu xel ndax gis nga am na bennoo ak yéenante jàmm boo xam ni suñu ko defoon wallahi walxon azim amul lu ni song fii te duñ ko daaneel kon affaire u jàkka ji tëral nañ ko bu yàgg donte le nit ñi jàmbaar lan lu nekk def nañ ko ci waaw mais dafa am loo xam ni su amul li may wax ni richesse su pétrole baax na ñu ni pétrole feeñ na gaz feeñ na or feeñ na leneen feeñ na baax na mais am na lu ko gën xam nga lu ko gën mooy xol yu sell waaw su xol sellee su gaz ak pétrole ak jamaak or amul sax yàlla wàcce xéewal waaw su xol sellee su xol sellul nag richesse yëpp suñ ko dajale woon fii it kenn du ci jëriñu waaw kon ñu defaraat xol yi waaw mu mel ni ki nu ci yàlla booleel ci wàllu diine muy Seydil Hadji Malick ak njabootam wàccoo na ak ñun ndax li mu wax ni lépp lu yàlla wax ci alquranul karim wax naa leen ko ngeen dégg jàngal naa leen ko ngeen xam jëfe naa ko ngeen gis lépp lu Seydina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam mu dellu ci xadis kazalik lépp lu Cheikh Ahmed Tijani wax kazalik mu ni ëllëg su ma ñëwoon wax leen leneen lu wuteeg lii sax leen ci lii xam ni fii la waaw kooku kañ wàccoon na ak ñun mais parce que loolu yëpp ci famille la xaj waaw fa tabarakallahu mag ñi loolu lañ daan def di ko dundale famille yi waaw kafante yooyu ci seen biir fonkante yooyu bëggante yooyu mais lu tax loolu ñu bëgg ko dindi tey ci sunu biir famille lan moo tax et puis lan moo xew ah lan moo tax lan moo xew dara xewul fa tabarakallah lanu delloo ci xel yi rek te loolu mag ñi suuxatoon ñu seet naka lañ koy mën a dundalewaate ndax mooy li nu mën a jëriñ tey ak ëllëg kon guddi gi moom guddeem la fa tabarakallahu guddi njabootu sëñ Mansour yépp la ndax moo ko daan ànd mook cheikham ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko gàmmu ba fajar ba Serigne Cheikh ñëwatul mu koy ànd ak rakkam ja Serigne Abdoul Aziz ñu koy gàmmu ba fajar ba nu demee ñoom ñëpp it seen rakk ja Serigne Pape Malick den ñëw daan toog fii di ko ànd ak xalifa bi ak ñoom Serigne Babacar Sy Abdou ñu koy gàmmu ba fajar lu kër gi am moom tamit ma nga ca di ngër-ngër yi yal na yàlla jàppale leen ñoom ñëpp ba nu am ay télévision parce que it kër gi mérité na lu ëpp loolu te suñu taxawoo jàppandoo nekk benn ci ginnaaw kilifa yi incha allah xaw ma lu nu mënul am de lu nu mënul am gisuma ko suñu ko amul rek suñu yittee des waaw muy la Babacar si sëñ Babacar waxoon taalibe ba ñëwoon ni ko góor gi dama am soxla bëgg nga defal ma fatiha sëñ Babacar jàngal ko fatiha mu dem samedi ba dellu si mu ñëwati ni ko góor gi soxla ba day fajoogul defalaatal ma fatiha góor gi defal ko fatiha mu demaat samedi ba dellu si mu ñëwaat ni ko góor gi soxla ba day fajoogul defal ma fatiha sëñ Babacar ni ko seetal sa xol ni ko ndax man Babacar si fatiha bu ma jàng te soxla fajuwul ca xolu boroom la waaw kon nag ñu nit nañu am courage xam ni lu nu réussirul fii ci àdduna ci ñun la waaye kilifa yi ñoom pare nañu lanu war a def nañ ko li ci des nag taxawaay la laaj am fulla am fayda ànd nekk benn bàyyi xëccoo yeeg coow yeeg amul njëriñ daf ñuy tardeel rek daf ñuy tardé te àdduna bi ku gis ni muy demee xam ne nit ñi dépassé nañ fii nag ah dëgg yàlla waaw dépassé nañ fii waaw ndeysaan damay mas a waxtaan ak Serigne Cheikh Tidiane Sy yàgg na muy wax ci benn njaboot mu ni ma damay waxtaan ak moom mu ni ma dama dal ci kawam ma ni ko mu ni ma nee naa ko ni ko da nga ñàkk yitte ndax ma ni ko gis nga ñi sa moroom yi rek a fi nekk
saa yu ñu bëggee gis yonent bi jàkkaarloog moom wax ko seen soxla ni ko te yow mënaguloo ko da nga ñàkk yitte rek waaw soo amee kilifa ñu dem ba tollu foofu ku ci bëgg a gis yonent bi gis ko wax ko moom li nga wax ak moom ku bëgg a gis Cheikh Ahmed Tidiane yi gis ko wax ko li nga dese moom waaw te ñun ñu toog fii di yor sunu kurus di kocc kocc rek te mënoo gis Cheikh mënoo gis yonent bi mënoo gis kenn ngeen bal ma àq ñu ngi bëgg a guddal